La ilaha illallah. La ilaha illallah. te di leen xamale ni namoon na leen de waaye mel na ni yéen a ko raw li ko waral nag mooy li mu andaale bi mu ko andiwul li ci bokk tane fi bariwul te li mu fi andi mooy gën lim fi fekk alayhi salaam nit nag Cheikh Modou Amin Tafal day radiyallahu taala anhu
daana wax naa boo dee siyaare te bëgg caa jariñu doo fa waxtaan waaw loolu daal sëriñ bi waxoon na ko noonu na koy siyaare li gën ci moom mu mel ni néew nem rek waaye bu kenn ko ne day waxtaan ak kam dendal daanaka day mel ni te kat ki ñuy siyaare moom bu àggee fa kamuy siyaare da ngay dee ne dundatul te loolu ma nga ko jële ca ku Makka Cheikh Modou Fall bu nu mosaa sukk ci kanamu Cheikh Saliou Mbacké da ngay jàpp ne nekku fa moo tax Cheikh Saliou am na ci moom yëg gu tol ni bu nu mosaa dem de ko siyaare ba kere nuy jóg dem rangoo ñu Serigne Saliou du fer la mu gis ak la mu yëg nag ku ko yëgul it war a mën a roy ca loola waaw nit moom mën naa gis lu mu xamul waaye bu gisee ñuy def lu mu xamul te mu man loola te muy luy jëriñu na ko def bu ko xoolee te amul njëriñ mu bañ ko faale te romb ko waaye bu mu ca wax dara waaw ndax romb ak roy rek la yoonu baaxoo ndax jàngkat bi dëgg-dëgg kat ki jàng sare a dëgg moom ñàkk julli ñàkk woor moom xamu ko moom mënoo ko wax dara ba mu xam ko kon bu ñu demee ba keraw ñëpp fépp ci lépp ëppale ñëpp lépp bu nangoo nekk ak ko tol ni Cheikh Ibrahima Fall du julli du woor te xam ngeen ni moos Cheikh Ahmadou Bamba mi Cheikh Ibrahima yaakaaran ragalam gépp digganteem ak boromam képp yàlla képp la ragal bëgg gi nga xam moom la bëgg lool ba teye koo nelawet yorant bi képp la ko def waaw ragal ak bëgg nag bu xisee ba ne ci jëmm ba daj xol ba bu ko leneen jigéen nu mu mën a mel nu mu ko jàppe ko na bu fekkee da ko ba ko bu ko jàppee téye ko ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima moom Sëñ Tuubaa ragalu ko ba mënu ko ni julil mbaa nga ba ma te ñàkk koo gëme ba jàpp ne bu ko ñàkkee duutul am ba tax ñi mi ko julil kon nag na mu àndeek moom ba moom Serigne Touba mu xam le ne Cheikh Ibrahima ca yàlla boromam la jëmante eggale naa ko ca ku munta def ne moom maandu ca te maandu nag ëpp jële ci lislaam wax dëgg yàlla maandu boo ko deful jërul ngay def dara ndax Serigne Touba kat dani wadum ala nasari aybi nafsika wa daawihi wa tub li xawfi rabbika bu fekkee dangaa dem ba yàgg sa bët sob ba woon la lu ayib mbaa sam xel juum ba xalaat loola ayibi jàmbur Serigne Touba ne tuub ko te seet sa ayib ba xam ko nga saafara ko te bàyyi ayibi jàmbur bu ko nit ñi defal na ñuy noppaloo waaw kon jàmm rek am bu kenn ku ne yeman ci boppam yéene moroomam jàmm wallahi leneen lu nit def lu dul am jàmm du ko am du am boo dee dégg ñu naan tëjal sa bunt bi bala laa kenn wóoto dañuy bañ ko sant mbee nga bàgg sant ci bu jaar fa rek mbaagay ñoom bunt bu ñu jaar dañu koy yër yi séenee luñ mën a dandal ñu dandal ko del si sukk waaye bu loolu amuloon kay wax dëgg yàlla kenn du ubbu te lu waay rotle boo ko toppee di nga ko gis kon Cheikh Ibra nangul ko mbaa nga maandu ci moom alal Serigne Touba des cay maandu waa leen góor ok
sunu borom tabaraka wa taala kat nit mënu ko takk ba xam mbiram fu mu yem ak nu mu toll ginnaaw mënu laa xam yàlla ci kaw nu mu toll woon nu mu tàmbalee te Sëriñ Tuubaa ni la yàlla boobu kenn mënta xam nag xam ko moo gën a yomb xam waliyu loolu Sëriñ Tuubaa ko wax ndax nee na ni ngay xamee yàlla bam matal mooy nangu nga ni mooy borom lépp te dara ump ko yow xam nga yàlla waaye bu fekkente ni nag waliyu wi moom da ngeen di bokk benn néeg bokk benn lal nga nelaw mu nelaw reer jot mu ngeen bokk reer da ngay tibb di sax muy tibb di sax nga soj mu soj yàlla denc ci moom lu sa bët mun ta gis te boo ko ne xoset rek mën na la fàdd te du jóg fi mu toog di yëngu waaye martaba mi tax mu ne lew nga ñàkk fayda ba defee ne mënu ci dara déedéet da ciy jéemul dara rek néew na koy liggéey di yàq ci tey nit moom wali yi nag martaba alal la tooñ du tax mu dama mu yàqaate ci dañ naan tekk rek bala noo jottali nuyoo yi nag dama bëgg ko fi teew ku ne wax ci aw làmmiñam Serigne Falilou Fall yàlla na fi yàgg te wér ko ko wax yàlla na nga gudd fan yàlla na ngeen ko yàgg sikar te ak yokk fekk leen ci saa ir nag ak ci baate li sëñ bi doon wax naan sore te jege kat dal na leen fii kat daa jege ci sore Sénégal waaye yaakaar naa ne ni mu mel moom bu doon Sénégal it du ko weesu waaw bu ñuy noppee rek may leen ngeen siyaare ba noppi ñu door a jottali kàddu sëriñ bi ngeen ni ko jàkk rek xaw ma ci boppam nu mu sant bët seen xaw ma daal kenn ci la yore bëtam daal mbéy nga baa ngay mbaa jub rek kon mu ngoog jàkk ji mu ne jàkk sëñ bi nag te daa taxaw fu porte kat ni bu xeet bët yi rek teg sëñ bi sëñ Fallu Mbàkke laa wax de mu siggéer bu ci yemee rek sëgaat ba mu defee ñetti yoon ba ko ñeenteel sëñ bi da ko ni xefal tàgg su waay xefal mu daal dàgg soo kon xam nga am na kersa président daayira bi nag dikk bëgg koo riccanti ni ko moom de Mbàkke dalaa bëgg rek de waaye du dara ci moom mu ne ko moom dong bëgguma te ñëpp nga fi te ñëpp defuñu ne moom na xef rek ñu bokk sëgg mu ne fu ngeen bàyyi ko ñu ne ko noo nga bàyyi ko ñàkk rab mu ne ko am nañu ko moom mi mooy rab wa man nag weddiwu moo ko man xam naa ne mooy rab wa moom Sëñ Fallu du tooñ waaw kon ab siyaar ni ko Seex Mudu Fallu bëgge woon bu nu ko ni defee mooy ëpp njariñ ànd ak ab yar ànd ak i teggin akuk dal te bañ a soow ndax dégg nga Sëriñ Tuubaa ne la surman tuhibbu wa in sattat bika daaru wa xaala min duni i sahlun wa awhaaru laa yamna annaka bu'dun min siyaaratihi inna al muhibba liman wa usawwaru kon moom noo war na jóg di ko wëri mu jóg moom topp tundi xur yi fanaan ci avion yi ak oto yi ba ñëw ngir ne mi ko na ko Seex Mudu Fall daan waxe dara wax ne dañuy gàttandoo muy benn mu ne ak gindee gàttandoo ak gindee ki xelam nekk ci yor fukki dërëmam te xelam nekk ci Sëñ Fallu bu fi neen de dinaa ko jox te fukki dërëm rus naa ko yónnee Sëñ Fallu ni jalañ gàttandowu la aka la amal njëriñ ki fi nekk de wala yaa ngi naan xam naa bu ma demee man dinaa jébbuloo
sa morom ne la ci kan nga ne sëñ Fallu Fall bëgg naa yama jébbalu ci mu ne moom de nga wax baagale ñu la mi ngi ci dëkk bi gàttanu la dum gàttanoo ak ki ñuy tàggante ki nga xam ne dafa dem ba réew mi soppi ko muy këlëng-këlëngi dem ba yàgg sëriñ Fall ñëw fi mu gis nit ñi ñëw mu ñëwandoo nekk fee di yër xam nga wër na ba sonn léegi day yër gaa yi lu ñuy def fii jekk bàyyi mu dugg fi gaa yi seet waa ji gaa yi seet ba mu ko joxee loxo nag njàppaan nga jàpp ko mu far jébbulu ba mu gindikoo rek la daal di xam ne sànk woon na yett yooyu rek muy yëkkati sëriñ bi kon sëñ baa ngi leen a nuyu yéen ñëpp ci seeni tur ak seeni sant góor ak jigéen mag ak ndaw di leen jottali it nuyoo xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yal na ko fi yàlla yàggal ak nuyoo xalifa général de Baye Fall Serigne Amdi Modou Mbenda Fall yal na ko fi yàlla yàggal ak nuyoo Baye Fall yépp nag ak murid yi te ñoom de boo leen tàggoo di génn rawatina moom mii danañu ko jox lu gal fan te lépp ci taalibe yi la jëm ndax musuta tàggoo te laajul ki muy tàggoo lu mu yotaale ña mu jëm te ñamu leen di la mu leen di yotaale bu ñu ca jotee danañu ko yëg saa iran wa baatinan kon ndokk bi ko yàlla indee Cheikh Ibrahima Diop daal ne kon sëriñ Habib la si yaqudu saa'irahu ila tariixi najaati wal karamaati soppe bii nga xam ne soppe bi yàlla la demal siyaare ji ko boo ko siyaaree képp day dana la teg ji yoon mucc ba kere ngay tàbbi àjjana kon loolu jar naa siyaare nga dégg la sëriñ bi waxan ca Sarsara te loolay dox ba tey ndax Sarsara ba fa sëriñ Touba nekkee Touba bi dafa am article bu ñu defoon dañu noon nañu baare yoon wi bu fa kenn dem waaye xam nga tubaab baat ak xaalis la bëgg am koo xam ni da leen ni déedéet nañu ubbi yoon wi tey ñaana ji permis kër commandant bu Tiwaawoon ku ñaan permis day fay koo xam ni kii nag fayoo boo demee bëtt ba dem buñ la fa fekkee fitnaal la yebal fa it ñoo xam ay agent secret lañu di ñuy contrôler ñi nga xam ne seenu fit may na leen dem ta bañ ñaan permis coono boobu doon dal ñooñee nag ak fitna ji ñi nekk te bëgg Serigne Touba tax Serigne Touba daal di am lu mu dige ak ñamu jaral siyaare si te ñu rey leen mbaa ñu toroxal leen mbaa ñu ñaan permis ñëw rek la gaa yi daan wut bay def xeeti jaamu yàlla yi amuñu ci benn Serigne Bamba ne benn taxuma ci woon a jóg man amu ci benn bu ma taxan a jóg ñu ne ko foo jëm mu ne yàlla ca laa jëman man jaawastu naas wa ma fi aydi naas ila rabbi naas wala maa wasatu ila rabbi naas ataani nafu naas wa kafaani dura naas dama jéggi nit ñi ak la ñu bëgg bàyyi leen rëcc seeni loxo ñu ne ko foo jëm mu ne ca borom nit ñi mu ne ba ma eggee ca borom nit ñi nag jox na ma liy jëriñ nit ñi musal na ma ca lore nit ñi moo tax sëriñ bi ko dem mu jariñ la te boo ko jéemee lor du rolo boo tuubee mu jéggal la ah boo tuubul nag lor dal yaa ko teg sa bopp am de ah moom xeexul xuloowul biraasu man baarisa nii biraasu man yu baarisul muntaqiman baarisa man sëñ bi ne man ñii lii waatoo dañu xam ne man du ma bërikat man bëriwuma damay jaamu yàlla di tàgg Moustapha kuy leewaatoo mbër mu toll ni yàlla rek ngay gis ah leewaatoo ma bëriwuma kese gën a day bëree ak man bëriwuma man am de ah sëriñ bi nag ni yent yooyu benn taxuma ci woon a jóg waaye ba ma demee ba am yàlla am rasulullahi fa ma toogan di tagg Moustapha yent yëpp ànd di ki jox ma seen bopp ni ma yaama moom nag moo maye lii
am de dañ leen di sëñ Fallou gi ñëw am de waaye néewuñu ku ñëwul ñu duma la am de gaay sëñ Fallou ngi ñëw rek lañ leen wax te bu waar ngooj doon ñëw bu leen warul du leen gis te du gis ñëpp fara am de sëñ Fallou ngi ñëw ñu ne kon maa ngi koy waajal lu ko waral Cheikh Ibrahima Fall maamam lor dem na xeewali baawaat te duuti fee fa ba dan déedéet bu topp see xol xeewal war la lor de du la bon na kay lor dem na xeewali baawaat duutu jee abada aha ku sopp see xol xeewal war la lor de du la ma ko waxoon Cheikh Ibrahima Fall raw nag maasam te de su ko jot kenn du ko dab aha Sëñ Bamba ko def mu raw yaaram bi naan faal pep yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la aha ku ci mun ta wax lu baax nañ ci maandoo moo gën de Baay Faal boo ngërëm di wër di sikru laay wëndiilu Baay Faal na nga ci maandoo illa yaxaadalaaw maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkin wala yakuna abadan lil mumkini jaaxal na jàngkat yëpp nag fay woowu illa yaxaadalaaw maa lam yakuni man la yàlla womatal lu musta womatal kenn wala yakunu abadan lil mumkini ñii bëgg a ñëw te ñëwaguñu kenn du ko ci am ba ila yawmal xiyaam lastu asuku abadan fil kawne amul sikki sàkk ci sama nekk man Ahmadou Bamba jaal badihi ajaban fil kawni ma ne dama dëkk ak yàlla man bu ma geestoo yem ci yàlla bu yàlla geestoo yem ci man danoo jaxasoo inna lazi min al ilahi wasdu taawal dañuy bëgg a gàmm toogoon day doy war maa ngi ñëw dem la kii daa doon lu nu xamul dañuy muus nag ba xam ci dara ndax du ko wax dégg ngeen li ma wax daa doon lu nu xamul te nag du ne nangam la dañuy muus ba xam ci dara mbaa nu muus ci dara waaw nit bu yàlla dewalee mu bokk fu baax andaa ala yu ngënee la mel ni mu war a mel ñu jaarale ko fi mu war a jaar bale mu yoroon dolliku mën naa doon lu mu xam du lam am déet kon nun ñi fi teew ñëpp yàlla na sa borom faj sunuy aajo dàq sunuy lor ci barkeb Sëriñ Fallu mi toog sëñ Maxtaar Njaay sëñ Saalihu Njaay maa ngi sëñ Maxtaar sëñ Saalihu Njaay noo ngi lay siyaare ci turu sëriñ bi ak mbooloo mi nga jiite ndax nit moom bu fekkente ni daa fokk bokk fu baax jóge fa génn réew mooma dikk ci meneen di yeete di gindee mbooloo ànd ak yow nga xam ne ku la gis du la yabe yoon ma nga ne yàlla dimbali na la kon yàlla gën a dimbali ci barkeb Sëriñ Fallu ndax nit kan moom day xam li mu doon rek bu ko wax sax du ko wax day xam li mu doon def li mu doon lim baaxoo koo gis ne xanaa diw mu fa nekk noona rek bu ko defee ñu baax ñëpp dar ko nag ñun bokk lu ñu bëgg bokk pas-pas guddi ak bëccëg suba ak ngoon di jàng xasida ak alxuraan di teete gune yi ak mag ñeeg jigéen ñi di leen ubbil seen digganteeg yoonu sëriñ bi ba kenn ku ci nekk nga jàppaat nu ëpp na nga jàppe woon kon seen Saaliw yàlla na leen yàlla gën a dimbali ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem ku dib taalibe bi ci dëkk bi xam nga bu ma duggee ci lim day daa demel ni ku ma tuddul day mel ni kon dama laa boolewul waaye mu tuddee sëñ Saaliw mi nga xam moo ne ci bopp bi rek tudd naa ñëpp xanaa am de waaw ndax fi mu ne kat bu dewut Cheikh Ibrahima bu ñu nee Sëriñ Fall lu jërul nga nekk fi naan ak ndax lépp a ngi ci moom fi mu ne am de yaa xam di nga nangu yaa xam doo nangu
Baye Serigne Diouf mi nga xam moo jiite daayira Serigne Touba bi moo ko jiite daayira Cheikh Ibrahima benn képp lañu kon Serigne baa ngi leen di jottale ay cant ak ngërëm te Serigne Touba gën leen a jàppale ci barkeb Cheikh Ibrahima Serigne Fallou nag li ko tax a jóg rek mooy nii sëñ moo da di leen ziara waaye di tuub bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati ndax waruñu xëy ndigal rek moo tax waaye nga ñëwee rek amatuñ kàddu ndax yaay sunu sëriñ du suñ kilifa waaye di suñ jëwriñ ci liggéey bi nga xam ne ñoo ko koy liggéey sa maam ja ba tax na kàddu yi moom dafa mutu ñàkk rek waaye mën nañu rek tàllal suñu loxo nga ñaanal ñu waaye comme bu yàlla defee nga am ñoo jiite rek du mën a ñàkk ci mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk fii di nuyu bu baax ak di yëkkati kàddu yi nga xam ne mooy Touba Zingoño yi nga xam ne Baye Serigne Diouf mooy ki nga xam ne moo nekk ci bopp mbooloo mi ak ñi nga xam ne ñoom la ko àndal ak sëñ Khadim Touré imam ak commission culturelle bi nga xam ne ñoom la àndal te sëñ Nebi Gaaj jiite leen te yàlla def mu dem Makkatal Mukarram ñaan suñu borom mu dellu si jàmm ak daayira bi nga xam ne mooy daayira Soxna Jaaratullah ak daayira Mam Seydou Ndiaye ak daayira bi nga xam ne mooy sab daayira di daayira Mam Cheikh Fall nga xam ne mbooloo mi nga xam ne ñoo bokk fii te wéy ci ndigal nga xam ne moom la suñu waajur joxoon ñoom lañu àndal liggéey bi ñoom ñëpp ñu ngi nii teew tey ji waaye ànd ko daayira Serigne Touba bi nga xam ne benn daayira rek la ndax liggéey bi moom du ñaari liggéey benn liggéey la ndax foo ci dem rek day mel ne ñooñu ñoo yor liggéey bi màggal gi nga xam ne mooy ñaar fukki fan yi boo ñëwoon da nga naan daayira Touba Zingoña ñoom ñoo def liggéey bi ndax dañuy tëj daara ji ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw ci liggéey ba kon liggéey bi benn liggéey rek la waaye dafa mënut a ñàkk rek ñu tuddee ko noonu ñi ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax waaye di la ñaanal it suñu borom yàggal la fi lool te nga ànd ak wér ba liggéey bi ngay ñaan liggéeyal sa maam suñu borom defal lu kawe su njort te ñaan ko yow di la seedal ay cant ak i ngërëm ci mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal ñu bokk di liggéeyal maam Cheikh Fall xam naa ñoo ngi lay seedal ay cant ak i ngërëm yoo xam ne day amee nañ leen ko ndax waxtu wu nekk fu ñu leen woo ci liggéeyu sëriñ bi day danañ ñëw duñ gàntu waaye lu leen laajit danañ ko joxe kon nag Fall loolu des la ko seereel te lañ ci jublu rek mooy liggéey sa maam kon na nga leen ñaanal baax a baax ba nga xam ne liñ gën a bëgg mooy jekku ndigal suñu borom defal leen ko ndax ñoom day ay jàmbaar lañ seede gi ñu seede nag yàlla rek tax ñu koy def ndax wa ma shahidna illa bima alimna ñoom day boole gi ñu sëriñu boole fii ñun day rëcc wuñ ko ndax danañ ne dolli ci pas-pas waaye dañ ne dolli ak bëgg ci sëriñ bi ndax seen melokaan waxtu nekk du soppi ko benn yoon ci liggéey sëriñ bi ci bëgg sëriñ bi kon ñoo lay seedal loolu Fall de la seelee it daayira Mam Seydou Ndiaye bii nga xam ne ñoom lañ àndal it ci liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy def ndax daayira boo demee ña fa ëpp ci daayira Soxna Jaara bii la dafa mënut a ñàkk rek ñu wax ñaari daayira naan daayira Soxna Jaara ak daayira Mam Seydou Ndiaye waaye benn daayira bi la ndax boo demee ca mbooloo mee ñenn ñi rek la boo ñëwee ci miir ñenn rek ñoo fekk waaye dafa mënut a ñàkk ñu limee ko noonu di wax ne ay jàmbaar la ñoo xam ne day lépp lu ñuy liggéey ci fédération bi dañ ko ànd ñun ci wàllu wu mati doon nag mooy li sëriñ bi diglee ba ci ndigal li fi nga xam ne moo fi mujj ñëw mooy loolu ñu sëriñ bi sasoon day soxna yi kenn mënu leen ca muy daayira Soxna Jaaratullah ak daayira Mam Seydou Ndiaye bi liggéey nañ ci liggéey bu kawe tabaski it seenu liggéey ñëw na ca kumte yee seenu liggéey ñëw na ca weer wi ñëw lañu war dajale addiyee ji nga xam ne mooy jëm ca sang ba te ñoom ñii ña ngay waaj incha allah te kenn du leen ca man kon nag Fall loolu dañ la ko seereel xam naa kaddu yi muntu ñàkk la ci seede rek waaye daal sant nañ bu baax gërëm nañ mbooloo mi nga xam ne ñoom lañu àndal ci daayira Sëriñ Tuubaa bi te Sëriñ Diouf nekk ca kanam ànd gi ñu ànd ak ñoom day ñun rëcc wuñ ko waaye ñii ñu àndalit ci daayira Maam Cheikh Fall bi rëcc wuñ ko ndax benn daayira rek la kon ñoo ngi sant baax Fall di ñaan suñu borom jàggal fi loolu te wér su ko defee sëñ Xaadim xam naa bu ko fee doy na sëkk ndax daayira Sëriñ Tuubaa bi ñu yëkkatil ay kàddu moom da cee bokk te bu ci mënut kenn mënu ko kon sëriñ bi ngi yëkkati kàddu ci turu daayira Sëriñ Tuubaa bi Sëriñ Diouf jiite di la siyaare dem mbégte lool ci teewaay boo xam ni teewaat nga ko fii te wóor nañu lépp ak dolli ko rek la ndax ab taalube gis jëwriñ ju koy soññi ak dolli ko la ci moom waaye rawatina ñu mel ni yéen
rawatina ñu mel ni yéen nga xam ne royteef ngeen boo ñëwoon toog ñu siyaar la xool sa jëmm ak saw melo képp nga dellu it doy nag dolli ku sëkk waaye rawatina nag kàddu yu am solo yi nga xam ne di nga ko yëkkati yaag jëwri ñi ngay àndal loolu nag ñu ngi la ciy sant bu baax di ñaan mu yàgg lool nag yàlla nañ fi yàgg lool tam ànd ak wér ak dolli ko ci xéewal yàlla mën na ko sa barkeb maam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall barke Seex Xadim sëriñam ba mu doon lëggeel di doolee fedli suñu kóllëre bu baax nun waa daaray Touba si ngooñ ci sa jëmm ci la xamal ni saa boo fi ñëwee di nga fi bàyyi loo xam ni mën nañ ciy jariñu ba nga fi dellu siwaat loolu nag njariñ la loo xam ni yaanu baax din ko baaxee waaye bu la neexan nga toog fi benn barab rek ñu fekk la fa le siyaare boo yónnee woon laaj addi yi dañ la ko dajee yët la ko kon nag ñu ngi lay doolee seereel ni sa ñëw gi bëgg nañ ci lool waaye suñu njariñ la lool itam nag ñoo ngi lay seereel loolu di la seereel sa njaboot gi nag di ñu ko mën a waxee sax comme sëñ Saliou junj na ko léegi ci njabootu daayira Soxna Jaara ak maam Seynou Jaay des ta mun ni wax rek waaye kon buñ ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp a ngi ci biir ndax ñëpp sëriñ Tuubaa lañ topp te yàlla dogal na moom moo doon jëwriñ ji njàngale mi sëriñ Tuubaa war na jàngale niñ koy toppee ci moom la defan ci dënnam la ko defan mu jàngal ko suñu maam yi ànd nag sëriñ Tuubaa yëpp kon buñ ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall man na ni taalib murit yëpp a ngi ci biir waaye ñoom day ñu bokkal ne fii teñ ko mën koo tudde noonu te sëñ Saliou Ndiaye ne ca bopp ba ànd ko jëwriñ ko àndal ñëpp sëñ Ousseynou Ndiaye moom it jërul lim ndax ñoom ñëpp rek kenn ku ci ne mat nga jëwriñ wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na lool suñu digg ak ñoom ndax lépp lu ñuy liggéeyal Serigne Touba buñ ko bàyyoon ak ñoom képp ñu def ko waaye buñ ko àndee ñu nit ñooy ne ca kanam jamono bu ne nag waaye fii moom yàlla dafay def xar baax ñu ko mën a tuddee ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ndax waar wañ leen gën a xamee muy laxasaay ak liggéey ñoo ca man waaye soo demee ca kanam ca njàngale maag yeneen yi ak teete ñi ci sariya ak diine sëñ Saliou mi mën naa ni kenn jiitu ko ci moom mi jiite njaboot mbooloo moom kon fii moom daari Touba si ngooñi gi moom jàpp naa ne li fi maam Cheikh Ibrahima Fall am néew mu fii dongul kam waaye jàpp nañ daal noonu xar baaxi Cheikh Ibrahima mi ngi ci biir liggéey wane boobu ak wane gu mu wane ni Cheikh Ibrahima moom mooy dëgg-dëgg yi taalibu Sëriñ Touba loolu moom mbooloo miinu ne donc lay seedeel ne am na fi moom ci taxawaay goo xam ne ñoom matale nañ ko ci fànn gépp goo xam ne ab taal bi war na ko am ab taal bi war na ko amee rek fànn googu yàlla dogal na ñoom def na ko ci njaboot gi nga xam ni moo ngi nekk loolu ñu la ko seedeel di doolee fetli nag ci suñ jëm bopp it suñ kóllëre yow baax a baax na ko dëgg yàlla ndax suñ kóllëre moom yàlla daa dogal moom waaye mu neex mi lool nag te koy bëggee lool nag suñu xarit di suñu lépp te loolu doon am nag ca sunu maam yi teddee nag maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Aline Touré mi sunu maam yàllaa leen boole woon ci kanam Sëñ Tuubaa ñu koy liggéeyal nag te ñu jégg woon lool ci jukko ak lépp sëñ Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moom laa toogee jitaay tey ji di xalifaam maam Cheikh Ibrahima Fall la ko Cheikh Aline Touré tuddee te jëkkan na koo bëgg a tuddee jeneen doom sax ñuy wax sëñ Ahmadou Bamba Touré ba yàlla dogalee loola sottiwut bu Cheikh Ibrahima Touré ñëwee mu tuddewaat ko sëñ Ahmadou Bamba Touré bi mu ganee jamono Cheikh Aliou daa yónnee ci Serigne Touba xam naa nit naa ko yenn jitaay sax waaye lu neex te baax nit liwaat ko wàññu dara fekk sëriñ bi fatu daal di ni nañ dem kër Cheikh wooyu Cheikh Ibra mu ñëw maam Cheikh Ibra ñëwee ñu yëndil ko xale bi mën ko tuddee ko Cheikh yow laa ko bëgg a tuddee ko sa bopp waaye biñu ko ne jëyi xale bi rek Cheikh Ibra daal di tudd yàlla ni kii sëñ Bamba tuddee na ko boppam ñu daal di woo yaay xale bi laaj ko Cheikh Ali yónnee ci soxna si Njaay laaj ko ni ko kii li Cheikh Ibra li mu wax doy na waat ndax dangaa jaaran fenn ak sëriñ bi mën ko waaw demoon naa fa de ndax yàlla daa doon njaboot gu jigéen rek laa fi am te ma bëggoon fi am doom ji góor nag mu noon ma nag di nga fi am doom ji góor bu juddoo na ma ko Cheikh Ali tuddee kon xam nga loola kon mooy yaral xafaaya benn xalif saayir jooju ku ne xam ne moom kenn ëppale ci Cheikh Ibra mbaa boog kenn jiit moo jëppale bi yàlla dogalee sunu wajur bi ma leen moom laa wóotu it te muy rakke sunu baay ma wóotu ko ci ëpp toogaayam muy sëñ Cheikh Ibra Touré it moom la ko Cheikh Ali tuddewaat wax nañ Cheikh Ibra musta doon jenn seen soxna sulul wajur sëñ Cheikh Ibra mii keroog Cheikh Ali Touré jógee ñun ko sëñ Ali de jóge na fa ndax
waa këram yi doo ci soxla kenn mu ne man di musuma doon kenn waaye Aliou moom du fi bàyyi bëgg naa ñun ko kam la tudde doomam day ma nga fi te ndaw la mu soxna Mbéye Touré mbokkum sëñ Wade mi mu ko jigéen la ci kër ndey ñu jox ko soxna soose bi fi bàyyi ko lañ ko jox sëñ Ibrahima Dia moom ci soxna Boussa Dia kon ànd bi yàgg na waaye yàlla da ko fetli suñu diggante mu neex na lool nag du koy sagoo di ko bégoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñu ngi jégalu ci guddal gi nag La ilaha illallah. La ilaha illallah.